beneen affaire bi mooy par rapport ak li nga xam ne moom mooy élection bi en tant que tel élection bi moom pour man war naa bokk nag vraiment ci élection yi gën a yomb lu tax wax bi lenn la mooy opposition bi dafa bëgg majorité biir assemblée pour mu am équilibre mën a contrôler les actions du gouvernement loolooy enjeu bi donc waxi Ousmane Sonko ngeen di tegaat rek ci campagne bi coalition yi vaar yi camions yi non benn rek mooy bi muy waxee ne il faut ñu jox opposition bi majorité pour mu mën a contrôler action gouvernement waratuñoo bàyyi benn gouvernement jox ko cëg lépp mu yore cëggal gu yam di def lu ko neex kenn du ko contrôle mu nekk fond de moom la ñuy teg rek ci panneau yi ci mbedd yi même seen kii yi ngeen di fay sport yi ci télé yi c'est-à-dire vidéo boobu rek la ñu war a teg d'ailleurs sax am na benn coalition bu tudd VAR ñu ànd nag voilà cette fois-ci na benn coalition bu tuddee boppam VAR VAR ñu ànd Moussa VAR oui ñu ànd cette fois-ci nangu ne Ousmane lu mu wax dëgg la lu mu xalaat dëgg la ñu jàpp kàddoom yooyu jàppale ko ci doomam yi aussi jàppale kàddoom yooyu fexe mu nekk dëgg pour une fois nag ñu jël benn kàddoom fexe mu nekk dëgg ñun ñëpp ñu maase ci fexe kàddoom yi nekk dëgg lii la waa Pastef seen bopp war a rey seen bopp pour waxi Ousmane yooyu bañ a naax saay parce que loolooy dëgg tamit ak réew noonu la war a doxee te vraiment wan nañu lu yoon bi moo tax campagne bi dara waru cee metti waxam boobu rek la ñuy jël campagne ko moom moo waxoon sénégalais yi fexe leen assemblée bi opposition bi am fa majorité pour di mën a saytu ak di xool di càmbar li nga xam ne moom la gouvernement bi di doxee pour man nag Aïcha sénégalais yi aussi ma leen di waxaat ne nañu yeewu xam nga lu tax ñii nga xam ne ñoom ñooy way politique yi saa yi ñu leen soxlaa pour xeex jénne leen ñu xeex saa yi ñu leen soxlaa pour yokk doole wala pour liquider seen benn adversaire ñëw manipuler leen saa yi ñu demee nag bay def li nga xamante ne ni moom mooy gouvernance war a téye war a yor duñ leen laaj wala duñu diisoog ñoom duñu soxla seen xalaat ci dara fii nag ñu toll tournant la boo xam ne Sénégal dafay war a jaare moom li nga xam ne moom mooy assemblée fexe ñi leen fay représenter doon ndaw ñoo xamante ne nii peuple bi la ñuy représenter comme ni ñu koy waxee des députés du peuple ñu bañ faa nekk pour parti politique bañ faa nekk pour coalition bañ faa nekk pour groupe parlementaire ou pour le président de la République du Sénégal donc il faut que ñu nekk fa pour dimbali askan wi ci jafe-jafe yi ñu am kaasal askan wi li nga xamante ne moom mooy seeni jafe-jafe ba pare aider gouvernement bi pour mu gën a ñoŋal li nga xamante ne ni moom mooy doxalinam pour man daal campagne bu war a simple lay doon et xuloo xeex aussi waru cee am ak li nga xam ne moom mooy violence surtout nañ ñu dimbali ci loolu. Très bien Ndeye Fatou. wala da ngay paas. bàyyil ma waxal la. waaw damaa demoon. en attendant ma ñëw. allez-y ma wax Guèye. Omar Faye. waaw non ma ko bëggee rek voilà. allez-y. donc par rapport ak élection législative yi donc je pense que li ci njëkk a fës booy analyser coalition yi da nga gis ay incohérence politique parce que da ngay gis ne ñi doon xeex démb doon saagante doon xulante finalement ñooy mujjee ànd man dama ne sax. Mimi Touré. tey jii par exemple boo jëlee. Mimi Touré ak Pastef. par exemple tey jii boo jëlee. PS ak PD tey jii boo jëlee par exemple APR je pense ànd ak ki nga xam ne tey jii moom la yàggoon xeexal muy PDS foofu am na incohérence nga jël tey jii gëm sa bopp Bougane Gueye Dany bi nga xam ne tey jii moo doon clash sévèrement Khalifa Sall ne ko tu as pas trahi seulement l'opposition mais tu as trahi toute une génération finalement ñoom ñooy mujjee ànd donc foofu noonu dafa am ay incohérence yoo xam ni sénégalais yi finalement man je pensais que ni opposition Sénégal comprendre nañ votu bi amoon le 23 mars 2024 sénégalais yi doon oote rupture systémique votel majoritairement le président Bassirou Diomaye Faye mais je pense que ni opposition yi ba léegi nii dañ nekk ci ay coalition d'intérêt mais pas des coalitions d'idéologie c'est-à-dire que seen àndandoor yëpp c'est quoi ay intérêt personnel crypto personnel moo leen di dajale ngay gis ñoo xam ne y a même pas 4 mois ñoo ngi doon dóorante ñoo ngi doon xeex tey jii nga gis ñuy ànd loolu ça veut dire que idéologie boobu. mais Guèye nga baal ma de Mimi Touré. waaw ak Ousmane Sonko moom. sa analyse bi kon foo koy teg. mais kan mooy dem kan mooy dem ci élection yi. Mimi Touré. Mimi Touré fan la bokk. ci yéen. waaw coalition Diomaye président. ci yéen la bokk. Pastef léegi. waaw dama ne. coalition Diomaye président Mimi Touré moo leen doon wax ne il ne détient pas les rendez-vous de suite beauté.
Mimi Touré moo ko doon wax wala. waaw dama ne. waaw booy analyser kañ booy analyser sa waay. yaa ngi dugal sa bopp di xam nga li ñuy wax ci ruube bi man yow maa ngi lay wax ci loo xam ni c'est du concret. c'est-à-dire yaa ngi dugal sa bopp en parlant de ça yaa ngi dugal sa bopp. mais dama lay rappeler juste. Pastef mooy dem élection législative. ñan ñoo bokk foofu encore une fois. Ousmane Sonko lay jàppale. encore une fois Ousmane Sonko wan na ne tamit génie politique am dépassé na adversaire politique yi nga xam ni ils ne comprennent même pas aspiration du peuple sénégalais. Sénégalais yi doyal nañu ci opposition boo xam ni ak politiciens yoo xam ni ay intérêt crypto personnel ñoo leen di guider d'ailleurs photo bi mu feeñee man bi ma découvrir les photos man damaa yéemu ñi doon PDS. waaw dama ne est-ce que yéen a bokk idéologie PDS ak APR mais ils se sont éternellement opposés. je rêve moi. donc non yow yaa comprendre. ñan ñoo leen indi au pouvoir. ñan ñoo leen jàppale. yéen a bokk idéologie yéen amoo leen idéologie déjà. kenn xamul ndax libéraux ngeen wala socialiste ngeen wala lan ngeen. déjà kenn xamul. élection législative yi di ñëw. élection législative yi di ñëw le 17 novembre 2024 dafa nar a nekk une confirmation que ni actuellement la population sénégalaise. kon de ma xam ne sénégalais bëgguñu dara et je parle de majorité qualifiée. waxuma sax majorité absolue je parle de majorité qualifiée. incha allahu rabbi aux élections législatives yi di ñëw le 17 novembre Pastef haut les mains moo nar a remporter incha allahu rabbi les élections législatives parce que c'est le seul parti politique à proposer un programme. C'est le seul parti politique qui est en cohérence avec ses idéologies, qui est en cohérence avec lui-même depuis le début de sa création à aujourd'hui. te ci loolu noonu dama ne. coalition yi nii après les élections législatives d'ailleurs xam nga élections yi lu tax mu gën a am importance parce que ça va sonner la mort politique ay parti yoo xam ne bañ a rey ay parti politique yoo xam ne dañ cee gaaw dañoo jot seen délai de péremption. les partis traditionnels voilà partis traditionnels yi. parce que tey jii déglul doyen Doudou Wade li muy wax ci Karim Wade. Karim Wade moo ngi fële Qatar depuis lors ñëwul doyen Doudou Wade dégg ngeen ko dañoo mujjee obligé sax créer lu ñuy wax PDS authentique de l'autre côté. tey jii nga jël par exemple Khalifa Sall ak Bougane Gueye Dany y a même pas ci bi ñuy formé coalition Yewwi Askan Wi mais rappelons-nous le président Bougane Gueye Dany lan la fi waxoon Khalifa Sall donc il suffit juste nga tapé ci internet bi léegi man damay laaj. non loolu c'est ça damay laaj déglu rek xaaral rek dama ni dama ni Sonko lan la fi waxul Ablaye Wade. Sonko lan la fi waxul. dama ne ndax Mimi Touré idéologie moo leen boole wala ay intérêt crypto personnel moo leen boole. donc dama ni j'appelle à la population sénégalaise ne leen. bu leen nax seen bopp de. dama leen di wax ne leen incha allahu rabbi le 17 novembre nañu def confiance à la liste de Pastef parce que c'est le seul parti politique. on n'a pas le droit de dire ça il est minuit mënoo wax loolu. problème bi xam lan la. mënoo wax loolu. amul problème mais yéen bi ak wax ji gars yi comprendre nañ ko. ci inondation li ngay wax waroon naa ak sa kàddu leader de. inondation yi donc waxu la lool de. rapidement. temps bi waxu la lool. voilà donc par rapport ak inondation yi. pardon voilà. donc par rapport ak inondation yi gis nañu vraiment pour la première fois au Sénégal on voit le ministre Cheikh Tidiane Dièye sur le terrain. sa téléphone baa ngi. mais non mais arrêtez quand même. Ameth Ndoye. dama ne. téléphone baa ngi daanu de. voilà. parce que. malheureusement la première fois dans l'histoire quoi un ministre descend sur le terrain. malheureusement xam nga il suffit juste